toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. yoon moo wax ne kuy dem ci élection da nga ciy dem ci sa jëmmu bopp yow dong yow kot yow rek wala da ngay am ay àndandoo soo amee ay àndandoo ngeen nekk benn say ñu ne élection yi passégul parce que ñu ngi ci ñu ne ku bëgg bokk da ngay bokk ñu bari bokk ñu jël ci juróom-ñett yooyu la kenn ku ci nekk ab say la Benno Bokk Yaakaar ab say la comme nu ñuy takkee ak mat ak say li ci bokk ëpp na 2 téeméeri organisation yu ci bokk mu di ay kuréel yu ñuy wàññi ñu bokk Benno Bokk Yaakaar muy wenn yaar mu am ay kuréel yoo xam ne bi bokkuñu waaye bëgg nañu bokk li ñu ñu bokk aar Sénégal muy ñaar mu am ab kuréel bu tudd bokk gis-gis liggéey du benn parti du ñaar du ñett ay kuréel yu bari la mu am ab kuréel bu tudd Yewwi Askan Wi mu am beneen kuréel bu tudd Wallu Sénégal Yewwi Askan Wi ñu ngi lëngaloo wër ànd bokk ci Ousmane Sonko ñoom Khalifa Sall Aïda Mbodj ak ñeneen Wallu Sénégal yéen a nga koy xam gis ngeen ko Ablaye Wade ko jiite Mamadou Lamine Diallo bokk na ci Abdoul Mbaye bokk na ci ak yeneen nga xam ne bi PDS it bokk na ci mu am MPR mu am naw mu am yeneen ak yeneen ba mu mot juróom-ñett tey jii ñuy wote ba ñu demee di tànn seeni xob di ko dugal ci urne bi kenn ku ci nekk ba nga demee ba ngay àgg ca mbañ gàcce ma da nga tànn xob bu nekk wa ilaa da ngay dugal xobu Benno Bokk Yaakaar wa ilaa da ngay dugal xob Yewwi Askan Wi wa ilaa da ngay dugal xobu Wallu Sénégal wala Aar Sénégal kon Wallu bokkul ak Benno bokkul ak Yewwi Askan Wi kenn ku ci nekk dafa am loo am tey jii may wax ne yéen a ko bind gis naa ko li may du ma wax la xew ca commission nationale la ñu bind yéen ci journaliste laay wax ñu wax ne ci li ma gis ñu ne Wallu am na fukki député ak juróom benn ci jongante bi nga xam ne bi moom la ñu def ci gox yi muy scrutin majoritaire Benno Bokk Yaakaar am ci juróom fukk ak lu ci topp Yewwi Askan Wi am fanweer ak lu ci topp boole wuñu li Benno Bokk Yaakaar am ak li Wallu am boole wuñu leen kenn ku ci nekk ba nga demee di wutik mat di taxani ba ngay ñëw say wa nga yenu mooy say wa nga am kon Benno Bokk Yaakaar daa yenu sayam Yewwi Askan Wi yenu sayam Wallu Sénégal yenu sayam yenu sayam kenn ku ci nekk nag ñii seen say diis na may wax dëgg neex yàlla nag sayu Benno Bokk Yaakaar diis na gan diis na ba nga xam ne dañoo wut ab téeñ ndax soo amul ab téeñ dina metti sa bopp Yewwi Askan Wi am as téeñ waaye am nañu téeñ Wallu Sénégal ñoom am téeñ bu tuuti parce que li ñu am mën nañ ko yenu te duñu wut ab téeñ ñi ci des ni wër nañu ak matt ñii am nañu benn ak matt ñii am ak ñaari matt jarul ñu koy yenu dañ ko téye ci seen loxo waaye kenn ku ci nekk matt ma nga doon wër nga am ak say nga yenu kon man mënuma yenu sama matt yenu sa mattu ma sama moroom kenn ku ci nekk la nga am nga yore la nga am nag mooy li la Sénégalais yi koy xam. Le 31 juillet, nous avons vu un peuple mû par des considérations démocratiques et républicaines, se rendre aux urnes. Les bureaux de vote ont rendu leur verdict, salué par tous les observateurs, nationaux comme internationaux. Aucun bureau de vote dans le pays n'a été contesté. Aucun centre de vote n'a été contesté de manière sérieuse. Et voilà que surgissent les vieux démons.
au moment où la Commission nationale de recensement des votes est en train de faire son travail, un mandataire accompagné d'opposants a cru devoir faire une conférence de presse pour dire des contre-vérités. C'est pourquoi nous avons pensé, s'il n'était que de nous-mêmes, cette conférence de presse ne serait jamais tenue. Elle se serait tenue après les délibérations de la Commission nationale de recensement des votes. Mais comme disent les Wolofs, nous sommes venus avec notre représentant à la Commission, en l'occurrence Maître Amadou Sall, à qui nous donnerons la parole. Et après, les différents camarades qui sont autour de cette table feront chacun en ce qui le concerne le commentaire. Mais il s'agit de faire des constats. Le premier constat, c'est que les élections se sont tenues régulièrement sur l'ensemble du territoire national sans aucune contestation notée dans tous les bureaux de vote. Contestation majeure, je voudrais dire. Deuxièmement, ces élections ont été saluées unanimement par les observateurs nationaux comme internationaux, comme un exemple en Afrique et dans le monde. Troisièmement, le processus se poursuit. C'est poursuivi dans les commissions départementales de recensement des votes. Aucune contestation majeure aussi n'a été notée dans aucune de ces commissions départementales de recensement des votes. La Commission nationale de recensement des votes, à son tour, est en train de travailler. C'est en ce moment précis que nous entendons des commentaires sur des votes qui seraient irréguliers, ou bien des bureaux de vote qui seraient créés, ou bien des procès-verbaux qui seraient falsifiés. Tout cela dans un objectif clair et précis de porter atteinte à la crédibilité du Sénégal, mais de porter atteinte aussi aux élections pour justifier une défaite qui s'annonce inexorablement. Et c'est pourquoi nous avons voulu, quelle que soit l'heure, rétablir la vérité. Pour la coalition Benno Bokk Yakaar, il est important que les acteurs politiques attendent tous, comme cela a été toujours le cas, la proclamation des résultats officiels, en continuant de faire confiance aux organes, règles et procédures qui régissent le processus électoral. Et cela ne sert à rien de jeter le discrédit sur ce système électoral éprouvé et salué par le monde entier. Nous avons par ailleurs entendu un leader dire « Oui, nous attendons la proclamation provisoire par la Commission nationale. Après, nous ferons nos recours. Nos recours seront étudiés par le Conseil constitutionnel. Nous attendrons l'arrêt du Conseil constitutionnel. Et après, que le peuple soit à l'écoute du mot d'ordre. » Ces menaces à peine voilées ne passeront pas. Le Sénégal est une république debout, un État fort, mais en dehors de l'État, parce que nous ne parlons pas au nom de l'État. Nous parlons au nom de la coalition Benno Bokk Yakaar. Comme au mois de juin, les gens avaient dit que ça vente ou ça neige, ils seront dans la rue. Là aussi, ils trouveront la résistance qu'il faut, mais ils ont trouvé aussi la réponse qu'il faut à tous les niveaux. Il ne s'agit pas de mettre de l'huile sur du feu, mais il s'agit de répondre à chaque provocation. Parce que nous ne pouvons pas accepter, dans un pays démocratique, que vous puissiez gagner la capitale que personne ne conteste, que vous puissiez gagner des capitales importantes comme la région comme Thiès, comme Ziguinchor, que personne ne conteste, et que vous puissiez nous contester de gagner Matam, Kanel ou à Kaffrine. C'est inacceptable. Ce pays-là, il est un et il est indivisible. Et il est inacceptable que des leaders qui pensent demain pouvoir assumer les responsabilités nationales puissent se comporter de la sorte. C'est ça le message du Benno Bokk Yakaar. Nous sommes vigilants, nous sommes sereins, mais nous resterons fermes sur n'importe quelle position. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.